نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك ودياتنا بدوها كسا دنياي مع أخرايا فيهما أن يسري في رزايا وذب ذاب النار عن جملة من بيتلقى من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الدين أو في الدين والأجانب فليكن إذنا ودبا يا سما تولني ولا تكلني ليا وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما سرمدا على محمد وسيلتي لك ولي حسن الختام عندك والذرب صلاة أنا علي وابلي الإجابة jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ko tuubi jarbaat ba moo jébbul woon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ko tuubi Cheikh Babacar Diargane Serigne Mor Mané Cheikh Ali Diouf Lambaye ngi lee ko daane Cheikh Babacar Diargane Serigne Mor Mané Cheikh Ali Diouf Lambaye ngi lee ko daane Cheikh Babacar Diargane Serigne Mor Mané Cheikh Babacar Diargane Serigne Mor Mané Cheikh Ali Diouf Lambaye ngi lee ko daane kangaleen boole salte buur mbal yuy kenn kennoo Farba Jangay garmbal buñ bocc ay gobar di feeñal damu di boole dóor ak yeew amul far jàmmu kanaa baleen si Bamba ma ren di murid yi yëpp ma nga naan bamandi pour yanaa ko Bamba nos noruya yow ma alasu yow faral tey nooya Serigne Mamar Mané ko dëddu booba ne ko dangay këcc ne ko dangay këcc dañuy dem Tuuba folli la tey tekki sa dobbul denc moo gën a yomb lii nga wax ñoo lan ko Cheikh Babacar Diargane Serigne Mor Mané Cheikh Ali Diouf Lambaye ñi ne ko naan kabaaki baak mexe ki pencum Lambaye Serigne Ali Diouf Lambaye tuxal na Lambaye saxal fa laay laay adi borom rahim wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin wa ba'd bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu noo ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp ginnaaw loolu nu bëgg a waxtaane jëmm ju tedd ju màgg ju am wàccuwaay ci islaam ak ci yoonu murit mu di Cheikh Babacar Ndiaye Diargane Cheikh Babacar Ndiaye Diargane mi ngi gane àddina fii ci Mexe Lambaye waajuram wu góor mi ngi tuddoon Abdullahi Ndiaye waajuram wu jigéen tudd soxna Umul Xayri Gay doonoon ku diggu doomu cib taxawaay waaye doonoon ku amoon jëmmu doonoon ku taaru ku neexoon a gis ku ko masaa xoolaat ko ndax taar ba moom nag bi ko xeet ak islaam xeeñee rek la daal di jublu boroomam wan àddina ginnaaw moom nag bi ko xeet ak islaam xeeñee rek la daal di jublu boroomam wan àddina ginnaaw te booba gox bi mu nekkoon di Lambaye islaam tumranke woon na fi lool ak ceddo tasaaroo fi lool te yàgg fi ngir booba moo doon wàccuwaayu wuuri ca jooju jamono di kapitaalu Bawal Cheikh Babacar pëstéefam ak pas-pasam bu sellu taxoon na mu teel a wuteeg waa jamonoom lool ak seen melokaanu jamono sababas lool nag taxoon na bi mu duggee ci islaam te yàlla jaarale ko ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Boubacar Cissé dafa daal di laxasu def tukki bi sori te metti lool ci dëkk bu ñuy wax Ñaamina ca boori Gambi ànd ak sëriñam boobee di Cheikh Boubacar Cissé loolu lépp nag ngir waajal boppam ba mën a jàmmaarloog lëndëmu ceddo gi fi nekkoon ak réere islam gi te lépp manes naa wax ne mi ngi tukkee ci buur yi fi nekkoon te not mboolem gox bi Ñaamina googee Cheikh Babacar def na fa lu mat juróom-ñeenti at yu teg tuuti bàyyu manki tuuti
di liggéeyal sëriñam boobee di sëriñ Boubacar Cissé ba làq ngërëmam làq ngërëmal boroomam mu door koo yebal mu del si fii ci Lambaye bi mu ñëwee nag mu daal di tàmbalee dundu islaam ak di ko xamle waaye taxut yéppam mënoon a mat ni mu ko bëggee diir bu gàtt nag seexul xadim daa feeñ ci penku te loolu am na lu ko ci sëriñam booba junjoon kon loolu mooy jaar-jaari Seex Babacar ci njëlbeenam bi loolu amee nag mu daal di waaj fabuwaat ngir fekk ku tedd ki seexul xadim ci tawféex sunu boroom ak mbaaxu sëriñ bi nag taxoon na nee nañu yàggul fa seexul xadim ngir nee nañu sëriñ Tuubaa daana wax ne bi mu ñëwee fi moom booba feccali rek moo des ci moom diir bu gàtt la fa def mu yeewi ko ñaanal ko digal ko bu delsee fii ci réew mi wéyal fi ab liggéeyam diir bu gàtt islaam daal di tàmbali fee tasaaroo nit yi di jóge ci wàll yépp di jébbalu di dugg ci islaam loolu nag daal di tàmbalee jur ab diggante ak jafe-jafe diggam ak wuur yi fi nekkoon loolu am na lañ ci sëriñ Musaa Ka junju ca mooma at latin tanoor kalaame seexi bawal ngir bëgg a fay islaam yi jarbaat ba moo jébbulu woon dem tuubi ndayam di jooy munaa ko tuubi ruubi Seex Babacar Cargaan sëriñ Mor Maane sëriñ Ali Juuf Lambaay ñi lee ko daane ginnaaw lii nag Seex Babacar yàlla daal di ko kàttanal ci barkeb ku tedd ki Seexul Xadiim diir bu gàtt islam daal di daj gox bi gépp nodd yi di jub zikar yi di jolli ci xereñ teguma sëkk nag ci la fi tasaaree islam ngir dafa seexal sëriñ Mouhamadou Sey Nguy dëkkal ko Nguy Lambaay ci sowu Lambaay fa buuri féete woon daal di seexal sëriñ Ibra Tike Njaay dëkkal ko Taasaar ci penku Lambaay sanc Daaru Njaay ci peggam féetale fa ay jëwriñ ñu gaw Lambaay gi nga xam ne moom booba mooy santaraalu ceddo gi ak dëkkuwaayu wuur yi ni ko noonu mu seexal sëriñ Ousmane Diagne Njomba ci peggam tuuti moom nag moo féete mexe gi nga xam ne moo doon dëkku cosaanam di dëkk bi nga xam ne it fi la tàmbalee liggéey bi mu seexal sëriñ Mouhamadou Sahir Gueye bàyyi ko ci peggam muy toppatoo mbooleem la aju ci bijjanti donga yi ak seen wàllu diine moom nag mu wéyal ak liggéeyam ci tasaare islam ji sanc na ay daara yu bari ci réew mi bokk na ca duggul ci boori njaareem sanjara ca boori mbuur ak maye landang ci peggu Touba ci ndigalal sëriñ Touba kon daal manees naa wax ne Seex Babacar Njaay Cargaan kenn la ci mag ñi toppoon sëriñ bi doonoon ku ràññiku ci seen biir ku bëggoon sëriñ Touba la te wóolu ko ku fonkoon hàddee la te daa ko joxe wutalu koon ab àpp ku amoon ak taalube la te rafetle ko waaye du ko sëriñ bi joxoon wàccuwaay ci boppam nee nañ daana wax ne Babacar Njaay de ca mag ña la bokk nee nañ daana wax ne Babacar Njaay de ëllëg lu mu seere ci waa Lambaay ci lañ leen di àtte ku yàlla guddal aw fanam la te barkeel ko mi ngi wàcc liggéey atum 1935 ci maye landang di juróomi fan ci kori di bis bii ñuy màggal di ko ci fàttaliku fii ci mexe Lambaay ak ca maye landang ak mboolem fu taalibe bi nekk ci réew mi ak ci bitim réew lii mooy li ñu doon andi lan di lenn ci Seex Babacar ak i jaar-jaaram yal na nu ko yàlla fayal te dolli ko ay leer te taaf ni ci barkeem bi barakati mawlana Seex Ahmadu Bamba wassalaatu wassalaamu ala rasulillahi kullu aamin wa antum bi xayri wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa